andi benn problème xam nga man dama na ko est ce que yaa may dégg lan mooy problème bi waxal pour man waroo am leen loo xam ne dama koy na bëri li nga bàyyi noonu rek yow sa problème sama problème waxa lan la sam papa moo maye dëgg ba benn mbokk yi lan tey de la ma ko wax booy maye nga ma wax de mais yow yaa bon ku la bàyyi waaye amul ku la bàyyi nga naan yow fi ñu jaar man ak yow yëpp waa du loolu laa xam moo tax gis nga affaire yow yaa ci ànd moo tax loolu noonu amu ma ci yëgu moo ko sax tey dama ko wax booy ku ma àndal xëy-xëy mu waram booy yéen yéen digg yéen yéen ay jàmm ay sama yëf ku la bàyyi moo booy yow asel yow fi ma jaar ak yow yëpp booy tey ngay xëy di ma wax li dañ la maye ah d' accord yow yaa ci ànd ay yow d' accord ma ci loolu tax ma wax la di la ko expliqué tikkil sama seen nga jox yow la def nii tikkil sama seen nga jox léegi jëmm ngeen sax xam seen tikkil ko nga jox xam nga sax ay jàmm ngeen ku ma àndal xëy-xëy nga war booy jëloo leen sax xam comme que nii la demee da nga xam ne sama diggante ak yow jeex ay waay bu ma def nii yow tamit yow ku la bàyyi ni may def nii maa ngi sama problème di la ko expliqué amoo leen loo waxee rek du ñu gën a gis sama